أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما يا أئمة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر وتحتفي بنظرة تأتي لنا بظفر وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk internet yi mbokk génération Barhama Niass ñu ngi leen di ziara di leen wàcc seen wàccuwaay tey ñëwoon ak yéen ak beneen émission boo xam ne dañ koy tàmbalee ci waajal gàmmu nga xam ne gàmmu Baay wax na ne aniyan li Ibrahima laaha ilaalahu ilaalun badalin nazirina jamaaluhu Baay moom mi ngi ndokkeel boppam ci weer bi nga xam ne mooy weerab gàmmu ndax Baay kenn gënu ko bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon nag tey ñëw nañ ak ay invité yoo xam ne dañu gan ci pays bi waaye nag gannaaw loolu danañ ziara waa Medina yëpp danañ njëkkee ci xalif bi Cheikh Mahi Ibrahima Niass buñ ci bawoo danañ dem ci nuyu Cheikh Tidiane Aline Cissé imaamul akbar jaar nuyu porte parole bi di Cheikh Mahi Aline Cissé ak mboolem njabootu Cheikh Ibrahima ak ki nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadul Amin Baba mi nga xam ne mooy représentant xalif bi fii si Dakar kon bu baax na kon dañuy tàmbali émission bi di leen di présenter suñu gani rek sama ndeyjoor maa ngeeg Zakirul Kabir Cheikh Mouhamad Ndiaye ñëpp xam nañ ko ci xadara bi ñëpp xam nañ ko ci bëgg yàllaam ak ci mën ko tudd ñu koy gis lu bëri mi nekk ci wetu Cheikh Ibrahima Ndaw nga xam ne mooy Zakiru xadara bi sama càmmoñ maa ngeeg borom xam-xam al alaama Cheikh Habib Mouhamadou Jimlo mi nga xam ne ndaw la waaye ndaw loo xam ne la pays bi da koy ndamoo ndaxte ndaw loo xam ne ba jàng jotee dafa jàng nekk borom xam-xam waaye arab dafay wax naan alal tuaraf waxal rek boo waxee dañ la xam kon nag duñ def lu dul rek jox Zakirul Kabir mu dalal ñu ci émission bi delloo ñu ci pays yàlla bi sëriñ bi Cheikh Mohamed bismillah أبرق البدا نحو المرابي يلمه فمن امرأ إذ جاء مع البرق ينمو برق بدا نحو المرابي يلمه فابن امرأ إذ جاء مع البرق ينمو لمعت بوهن وايك هجت سبابة ورحاك دمه سات العي تهجو بدا نحو المرابي يلمهن فابن امرأ إذ جاء تذكر أيام الصبا وهي قد مدت فلم يبق إلا لوحة وتوجع سقى الله أبدا بالمدينة إنها محط رحال في هرقي يلقى بدا نحو المرابي يلمهن فابن امرأ إذ جاء مع البرق ينمو ديار حبيب الله وهو أمينه ديار بها تلفى المرافع أجمع برق بدا نحو المرابي يلمهن فابن امرأ إذ جاء مع البرق ينمو ديار لمن هام الفؤاد بحبه وتذكاره للقلب مران ومرضى برق بدا نحو المرابي يلمهن فابن امرأ إذ جاء ديار لأهل الخلق خلقا وخلقة ديار لمن في الخلق يهتي ويمنع وأكرم نفا وسهرا ونسبة وعلما وآدابا وأتقى وأصاب
بدا نحو المرابي المعان فابن امران إزياء ما البرق ينمو فهل كان خير الخلق فقما مفقما وذو هيبة والماء يفي تعله بدا نحو المرابي المعان فابن امران إزياء ما البرق ينمو وأزهر لون هج عين تزدري بعين الماء عند الهميلة ترتوى بدا نحو المرابي المعان فابن امران إزياء وأنجل عين الأعدب سر وافه جبين رسول الله والخلق أوصى الزج وأنا وجه طه مدور ولهيته كهشان وصدر موصى بدا نحو المرابي المعان فابن امران إزياء ما البرق ينمو ومنكبه عظيم به وعظامه دهام ورفق القاد تاه المرفع بدا نحو المرابي المعان فابن امران إزياء ما البرق ينمو كذا عدد حبل وحبل زراعه مراقب راحتي وانوار تلمو بدا نحو المرابي المها فامن امرأ إذيان ما البرق ينمو alhamdulilah beneen yoon macha allah sëriñ bi ñu ngi lay ndokkeel bu baax ci abiyaat yi nga xam ne baax nga fi yenent bi sallallahu alayhi wa sallama te bàyyi taggul kudul yenent bi sallallahu alayhi wa sallama dégg nga kon duñ def lu dul jox ki nga xam ne mooy cheikh Habib Mouhamed Jimlo bi nga xam ne alaama la borom xam-xam la su waxee rek da ngeen ko xam incha allah tey nag ñëw nañ ak émission bii di waajal gàmmu di waajal mawlidu nabi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama mi nga xam ne Baay daf ko noon fuglu di ko waajal wax na ne faw akli wa sharabi wa diini wa jinaani yenent mooy suma lekk yenent mooy suma naan yenent mooy suma ajjana yenent mooy sama lépp kon nag sëriñ bi ñu ngi lay def ñu ngi leen la tafadal mashkuran ñu xam ne doom la ci Cheikh Mouhamadul Jimlo mi nga xam ne bawoo na fi ñu ngi koy ñaanal yàlla yàlla na ko yàlla yéegee ci àjjana ayliina yi yàlla na ko yàlla yéegee ci xadara Mawlana Cheikh na Ahmad Tidiane ak dëkkaale ko soppeem bi Mawlana Cheikh Ibrahim kon amul sikki ne am nañ ci njot lu rafet ndaxte tànkam tegu ko fudul ci yoonu siraatikal mustaqim jàngale xam-xam dégg nga tàggat ndaw ñi jëme leen seen borom loolu rek moo nekkoon mission am borom xam-xam la doomam nag moo toog fii di wax ak yéen te arab dafay wax alwaradu sirri habib doom mooy mbootu baayam kon nag Cheikh Habib kon duñ lan la waxal bismillah ñi ngi ne gàmmu lañ wax waaye nag ñi ngi bëgg a xam dëgg-dëgg cosaanu gàmmu ak ikma gàmmu kon bismillah Cheikh Habib أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ورد الله عن صحبه الأخيار والتابعين الأبرار ومن استنار بأنوارهم واهتدى بهداهم إلى يوم الدين الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بدأت قولي بالحمد لله مفتتحا كما أتى في افتتاح الذكر والقطب يا همة الشيخ اهدر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تعطي لنا بظفر وبعد ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين وعن التابعين والتابع تابع لهم بإحسان إلى لقاء الله ورضي الله عن شيخنا القتم المكتوم وبرزق المعلوم أبي العباس شيخنا أحمد بن محمد التيجاني كما قال الشيخ إبراهيم فأنت الذي فاض الوجود بفيده
alam tuuti lil kansuusi jazban wa faydaana bi faydika faada al insi wal jinni kulluhum lada al jinniyin al faydi al azamu bina shahna wa radiyallahu an xalifatihima wa sirrihima wa jaarihima mawlana cheikh al islam alhaaji ibrahim Niass abil ishaq kama qaala al qaa'il falaw suuruni fi lxaqiqati lam yaraw siwa shaxsi mahbubin bihi natamattau wa summa aqdimu an taxiyaati lil xalifati mawlana cheikh ibrahim cheikh Mouhamadul Mahi Ibrahim Niass wa imaamil madina cheikh Tidiane Ali Cissé wa naibil xalifa fi Dakar wa mumassilil xalifa cheikh Mouhamadul Aminil wakilul Daad Baba wa naatiqu rasmi bismil hadara cheikh Mouhamadul Mahi Ali Cissé wa abi wal walidi al marhum cheikh Mouhamad Jimlo kama qaala al qaa'il bismil ilahi uridu an amdaha cheikh Mouhamad Jimlo mumajjidan mufliha huwa rajulun karimun aabidan lillahi fawqa cheikh shuyuqi majidan fillah. salaamaaleykum yéen mbokk jullit yi yéen mbokk yi nga xam ne yéenay setaan seen bu am solo bii muy génération Barhama Niass nga xam ne xitmal Baay rek moo leen yitteel te Baay wax ne ne falal karamatil akbar illa li xidmati amul benn karaama bu gën a rëy liggéeyal ma man Mawlana Cheikh Ibrahim gis nañ ko si yéen ñu ngi leen di ñaanal yàlla tawfiix képp koo xam ne yaa ngi setaan site internet bi rek yàlla na la si yàlla kewel wasalaamaaleykum. alhamdulilah sëriñ bi ñu ngi ziar ñëpp di ziar waa pays bi yëpp di ziar sama cheikh Moustapha Touré ñu ngi koy ndokkeel mbopp di ko ziar bu baax ak waa Dalifor ak waa Parcelles bu ñu limee rek danañ juum kon sëriñ bi bëgg nañ nga ñëwaat ñu ci dëgg-dëgg cosaanu gàmmu wala sax nga indil ñu dëgg-dëgg cosaan bi nga xam ne Baay dalee na ko ci gàmmu wala sax yow yaa xam fi ngay dalee bëgg nañ tamit nga ñëwal ñu ci ikma gàmmu lan lañ ci namm bay dajale nit ñi ngir ñu gàmmu te gis nga ne ba léegi am na ñoo xam ne ñu ngi jam gàmmu ñu ngi naan dafa bidaa la nekkut lu wér ay caaxaan la waaye nag yow ñu ngi lay wax ne la nga ban tontu nga ñu mën a indil ci ñooñu di jam gàmmu waaye tamit nga balaa loolu nag nga ñëwal ci sa cosaan bi ñëwal ci ikma bi bismillah sëriñ bi. asalaamaaleykum wa rahmatullah beneen yoon ñoo ngi kontaanaat bu baax a baax si dalal bi nga xam ne moom nga ñu dalal nga xam ne njëriñ rek la nga xam ne Maulana Cheikh Ibrahim Niass daf ñu dugal foo xam ne dëgg-dëgg képp ko fa bokk rek xam ne njëriñ la gàmm nag suñ ko waxee nekkul loo xam ne lu jafee tontu la waaye tamit nekkul loo xam ne lu yomb tontu la ndaxte ñëpp xam nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moom moo gën si mboolem loo xam ne yàlla moom la bind ndax yàlla wax na ko si xadisul qudsi ne ko ñëpp dama leen bind pour yow waaye yow moom dama laa bind pour man kon loolu rek doy na rek ñu ne moom moo gën si mbindéef fi amul sikk ne moom mooy al xatmul anbiyaai wal mursalin moom moo tëj mboolem buntu nubuwa nga xam ne lu baax rek la indi woon si diine ji kooku nag su fekkee ne dañuy màggal juddoom dëgg-dëgg ki nga xam ne yàlla da koo nattu moom rek mooy wax ne loolu bidaa la wala dafa xaraam ndax koo xam ne moo gën ci mbindeef yi koo xam ne lépp loo xam ne yàlla bind na ko moom moo tax mu bind ko nga xam ne moom la Cheikh Ibrahim Niass waxoon ne ko fa xubbu rasulillahi zeynun wa mafqarun wa amnun wa imaanun wal baabul masaalixu bàyyi ne na bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kóllëre la bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kóllite la ne na képp koo xam ne yaa ngi bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek fa innahu baabun li kulli saalixi na nga xam ne dëgg-dëgg mooy buntu boo xam ne képp ko bëggul lu sell rek si foofu nga mën a jaaree kon kooku màggal ko rek am na njëriñ aduna nag soo demee si ilmil mantiqa daf lay jàngal nee na mbir goo gis rek dafa am aslil usul dafa am cosaan gàmm gu ñuy def dafa am cosaan cosaan li mooy lan mooy mboolem saxaaba yonentu sallallahu alayhi wa sallam càggintuwul na ne mooy ñoom Aboubacar Omar Ousmane Ali saxaaba lañ waaye bëri na si ay saxaaba yoo xam ne nekkuñu ay maaruuf ñu bëri
dañ loon màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li tax ñu koy màggal ndax yàlla moom moo wax ci alquran ne fa amma bi ni'mati rabbika fa haddis su ma leen xéwalalee ak mbir na nga ñuy waxtaanee xéwal googu te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla da ko wàcce xéwalal ñu ko moo tax dëgg-dëgg màggal ko lu kawe la dañ ci gis ne màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ci waxtaanee ay waxtaan yoo xam ne juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay nettali ay siiram lay nettali ay wasfam lay nettali ay zaatam lay nettali musuñ waxtaan loo xam ne dafa yoroom mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon loolu foog nañ ne suñ koy def rek njëriñ la waaye nekkul loo xam ne dafa nekk bidaa wala dafa nekk lu xaraam te yàlla wax na si alquran ne wa ma aataakum rasulu fa xudu wa ma nahaakum anhu fantahu lépp loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi na leen ko rek jël leen ko ngeen xam ne lu baax la waaye lépp loo xam ne aay na leen ko baleen ko ngeen xam ne lu baax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën si mbindee fi ndax suñuy déglu gàmmu Cheikh Babacar Thiam yàlla na ko yàlla yërëm dafay wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa gën a si àdduna rek di xool si kaw mu ne xool si kaw googu noonu lu mu si namm mooy ku kawe si kawe fu kawe rek ngay xool nga xam ne Mawlana Cheikh Ibrahim Niass si màggal gi ñuy màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na si ne waqad dana rabial xayri naasi bahjata nafsi mu ne man maa ngi kontaan si weer bi nga xam ne moom mooy weeru ku gën si mbindee fi jege bu mu jege ñu ne ko li tax nga si kontaan mu ne bahjatu nafsi si laay bànneexuloo sama bakkan kon bàyyi lépp loo xam ne daf si bànneexuloo bakkan rek dëgg-dëgg loolu jegewul bidaa waaye tamit jegewul lu xaraam kon loolu mooy cosaanu gàmmu waaye bàyyi teg si nag ne muhammadu salilun abdullahi wa lastu an taadimihi billah mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne moom mooy doomi abdallah mu ne dëgg-dëgg nekkul koo xam ne man damay dëñ di ko màggal waaye kuy màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko jaaralee di màggal yonent di màggal yàlla ndax ñoom ñaar benn leen ndax yàlla moom moo wax si alquran ne qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkumullah kon dëgg-dëgg allazina amanu ashaddu hubban lillah ko képp koo xam ne bëgg nga yàlla rek moo ngi mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga bëgg amul kenn koo xam ne yaa ngi bëgg yàlla di bañ yonent bi ndax ñoom ñaar kenn leen ñoom ñaar benn tajaliyaat la ki nga xam ne nag xamul tajaliyaat mooy nga taxaw si seetu nga xool sa bopp si seetu bi nga ree seetu bi ree wala nga jooy seetu bi ree waaye soo fa làmmee dara nekkatu fa loolu mooy yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon dëgg-dëgg gàmmu man waxuma sax koo xam ne du jullit waaye képp koo xam ne nit na rek war nga màggal guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye tamit war nga màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam macha allah sëriñ bi waaw damay dégg nag ulama yi ñuy wax ne yenent moo njëkk a gàmmu moom ci boppam ndax bés jot na mu woor bésu altine bañ ko laajee mu ne bés bi laa juddu woon kon loolu rek da ngay gis ne cosaan la ne yenent bi sallallahu alayhi wa sallam parce que Baay radiyallahu anhu dafay wax ne nit bu màggee dooy woo du woo nit ñi naan leen ñëw leen ngeen màggalal ma wala ñëwal ngeen kiil ma sama màgg gi waaw parce que yenent bi ku am jikko la yenent bi ku am teggin la moo tax ay ishaara rek la doon junju parce que ñi nga xam ne dégg nañ isaara googu ñooñu ba léegi jamono ji tey fu gàmmu jotee ñu ngi koy màggal kon sëriñ bi macha allah dégg nañ loolu léegi ñu bëgg a xam ji gàmmu gi moom ban jeexital lu waral tey Mawlana Cheikh Ibrahim ku ci mel ni Seydi Hadji Malick ku ci mel ni Cheikh Abdoulahi Niass ku ci mel ni ku ci mel ni tey ñu mën a toog ba ci Fès fële ci rawdu Cheikh na Ahmad Tidiane ci zawiya ba ñu ngi fay gàmmu léegi ku ci mel ni loolu yëpp di am ñun lan ban jeexital la mag ñi namm ci loolu ba tey di woote di jàngale dund Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alhamdulilahi rabbil alamin beneen yoon nga laaj ma question boo xam ne question bu am solo la ki nga xam ne moom mooy subhanahu wa taala moom moo ñu bind ginnaaw bi nga xamee ne wàccee na ay mboolem risaalam dafa digle lu muy digle ba pare am yu mu santaane waaye bu mu ko santaane ba pare daf ne fa man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur kum neex na nga gëm waaye tamit kum neex na nga weddi waaye nag ku gëm nag am na loo xam ne pay googu nga siy am waaye tamit ku weddi am na loo xam ne pay boobu nga siy am ku si mel ni al
aalimun allaama cheikh al islam alhaaji Ibrahima Niass Baye kooku mënutoon uteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na koo xam ne daf ne waqad tamma fathi inda mahdi waqad anat jamiu rijalil ghaybi taxta qadaa'i mu ne moom bu muy nekk si la lu birsoom si la amoon fathu si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kooku mënut uteeg yonent bi alhaaji Malick si moom tamit mënut uteeg ki nga xam ne moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax xam nañ ne si xissa dugg na xaloo boo xam ne am na fi ñaari weer yoo xam ne nee na dafa tëju rek pour ñaan yàlla yàlla may ko mahabba si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon kooku dëgg-dëgg xam na kuy yonent bi Cheikh Abdul Qadir Jeylaani mag yu baax yépp ay wali yu leen yoo xam ne xamoon nañ ka mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jeexital bi nga xam ne nag moom nga wax ne lan lañ si war a am mooy kilifa yooyu noonu nga xam ne ay wali yu yàlla lañ woon nga xam ne ay borom xam-xam lañ woon nga xam ne amul benn téere goo xam ne ñoo ngi koy jàngale te ñoom jànguñ ko xam li nga xam ne moom mooy bidaa xam li nga xam ne moom mooy lu dagan xam li nga xam ne moom mooy lu xaraam dëgg-dëgg su fekkoon màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bidaa la wala xaraam la ñoom duñ ko def te Baye moom nee na moom di màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koy neex ndax nee na moom bu muy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit ñi boobu fekk na ñoo ngi nekk si diggante gémmantoog nelaw wax na ko soo demee si bulitu si xasidam bi mu ngi fa ba muy wax naan aliqtu bihi wannaasu fi sinnatil kara tamatta'ta minhu daara is kunta mufrada wa zuhimtu fi hada zaman wa innani la fi ghayratin mimma yarumu muhammada dafa rayante si bëggeelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax léegi soo xoolee sa gàmmu année yi nga xam ne moom moo mujj nouvelle génération bi xale yu ndaw yi ñoom ñoo gën a xër léegi si gàmmu loolu lu ko waral mooy jeexital gi nga xam ne moom la Mawlana Cheikh Ibrahim def si ñoom ndax Baye wax na si jamaata wujudan wax na ne arum ridal baari lu nusrati diinihi wa ubrizu lil jiili jadidi misala Baye ne na sama sonn yu may def ni yëpp sama góorgóorlu yu may def yëpp mun a nekkul dara pour rek jox nouvelle génération bi leçon yoo xam ne bis bu ñu fi jógee ñoom ñoo koy continuer ku xool tey gàmmu gi ak gàmmu gi nga xam ne Mawlana Cheikh Ibrahim Niass nekkoon na fi nga xam ne dëgg-dëgg am na utee waaye tamit nga xam ne dëgg-dëgg mooy avancé loolu yàlla wax na si alquran ne lépp loo xam ne nekkul dëgg rek wala yonentu sallallahu alayhi wa sallam sax wax na ko mu ne man kaana lillahi daamat wattasal man kaana lillahi daamat wattasal wa man kaana li gayrillaahi inqataa wan fasal mu ne lépp loo xam ne da nga koy def te yàlla rek tax mu ne loolu dafay sax dafay continuer waaye lépp loo xam ne yàlla taxul du sax du continuer gàmmu gi yàlla moo tax ay yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax ba ilal abad dafay sax dafay continuer moo tax léegi ndaw yépp bëggu nañ jëm si liggéeyal Mawlana Cheikh Ibrahim waaye nag loolu nag bàyyee ko def ndax baa moom moo ne wal ummatu qasdi fiihumu an asuuqahum ila hadratil barri rahimi ilahina bàyyi mu ne man lu ma namm si xeetu yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam mooy nampatal leen yóbbu leen si xadara si pays yàlla gi nga xam ne moom mooy barru aji baax waaye te moom mooy arrahim aji yërmande kon ñaari yooyu noonu képp ko fa egg rek egg nga si maxaama yu kawe waaye tamit képp ko fa egg nga si maxaama boo xam ne mooy maxaama liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. macha allah kon duñ def lu dul jox Cheikh Mouhamed mu bàqatal ñu li nga xam ne tàmbali na ko ak ñun rek bismillah sëriñ إن قدم الأنبياء فكاس الأنبياء قدم الأنبياء فكاس الأنبياء باب الشرين والسناء شمس الدين واهتدائيا ملا الأنبياء فاق قرصا الأنبياء جنة القلب امتداه لملاسي وسرائيا قد ملا الأنبياء حق غرسا الأنبياء دائما فيك ودادي وذكاري وفنائي هم قلبي طال وجدي وظفيري وبكائي قد ملا الأنبياء حق غرسا الأنبياء وحنيني
واطلاق في سباق ومساء قد ملأ الأنبياء حق قرصا الأنبياء زارني طيف حيالي من حبيبي هل في القلب مكانا مستهيلا لسوائي قد ملأ الأنبياء حق قرصا الأنبياء تل من دون مقامي وحياتي من دمائي قد ملأ الأنبياء حق قرصا الأنبياء ينهديهم فوائي فهو همير فوائي قد ملأ الأنبياء حق قرصا الأنبياء كان فقما ومحيبا ومليها ذا صباي لا تراسب كالمقفى فهو سين قبل رائيا قد ملأ الأنبياء حق قرصا الأنبياء مدهوه أنسي وراخي خربتي بائن ورائيا قد ملأ الأنبياء حق قرصا الأنبياء نهمه هابدا تذما فلو سير لوائيا ملأ الأنبياء حق قرصا الأنبياء شوة الحق حبيب الله كنذي وهناي حبيبي في أراه في جنوني أو سقائي قد ملأ الأنبياء حق قرصا الأنبياء فافتعال بافتعاي في فوزي واطلاعي دامني من لا مسيقا هم منها إن وبائي قد ملأ الأنبياء حق قرصا الأنبياء حتى الله بعد سيبنا أهل حلم والنهائي قد ملأ الأنبياء حق قرصا الأنبياء رفدا والله إني طول دهري في همائيا قد ملأ الأنبياء حق قرصا الأنبياء سوف أفنى وحرامي في المفدى بقائي توقاني وخيامي بجدي وبهائيا قد ملأ الأنبياء حق قرصا الأنبياء سولتي طول حياتي في صباحي ومذائيا قد ملأ الأنبياء فقاسا الأنبياء alhamdulilah sëriñ bi macha allah Cheikh Mouhamed ha yow moom yàlla daf la defal may goo xam ne jamono joo tudde yàlla rek dañuy fàttali Cheikh Ibrahima Ndaw Zakiru Xadaraat da ngay gis ne mbëggeel rek moo am solo waaw mbëggeel rek moo am solo kon nag mbëggeel gi nga ko bëgg dafa feeñ ci yow dafa dem ba yow booy kàddu di tudd yàlla yow Cheikh Ibrahima Ndaw bu toog la ñuy gis yàlla na la yàlla yokk ci sikar bi bi jaay seydil wujoodi seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon ñu ñëwaat nag ci sëriñ bi cheikh bi tey nag bëgg nañ nga ñëwal ñu ci dëgg-dëgg Mawlana Cheikh Ibrahim naka nan la doon gàmmoo ak Mawlana Cheikh Ibrahim bëggeelam ci yenant bi sallallahu alayhi wa sallam waaye bëgg nañ aussi nga gis nga wax njëriñ li nga xam ne gàmm gi bàyyi doon gàmm amal na ko feeñ na nekk na lu feeñ maanaam nga ñëw ñu ci ikma gàmmu kon bismillah sëriñ bi tafadal mashkuran alhamdulilahi rabbil alamin beneen yoon ñoo ngi kontaanaat bu baax a baax di ndokkeelaat suñu xarit suñu soppee
Cheikh Mouhamad Ndiaye al-Zakir nga xam ne jàmbaar la ku yàlla dimbali la si wàllum zikër si ñu ngi koy ñaanal yàlla rek yàlla yokku ko te gën a dëgëral baatam dañuy duggaat si baay naka la doon gàmmee ak tamit naka la bëggee woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu dinañ si wax waaye léegi ku xool zaman bi waaye tamit nga xool àdduna gi nu muy tourner rek fekkee ne yàlla may na la nga nekk koo xam ne dama naqal si dëgg-dëgg rek war nga xam bàyyi nan la bëggee woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sans ñu wax la ko ndax bàyyi wax na ne xayaati kulluha rumudatan wa ishaara bàyyi mu ne man sama dund gi lépp ay ramuusa la ay ishaara dafay junñu rek te bàyyi wax na ne laka alhadu minni ilayka ya rasulallahi ahbabtuhu xatta xiina fi lqabri udfanu bàyyi mu ne man damaa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sama jamono ba bis bu ñu ma jëntee sama bàmbeel nga foog ne bëggeel gi jeex na waaye mbëggeel gi jour googu lay gën a yokk te ku xool njaboote Mawlana Cheikh Ibrahim ngay xool su ñoom bët waxuma la na bët goo xam ne daan naan kii nit la rek comme man déedéet waaye beneen bët gi di nga xam ne ñii mbëggeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo fees si ñoom dell bàyyi nag mbëggeelam si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jeexoon koo xam ne weeru gàmm ci jotoon dafay wax ne maa ngi ndokkeel sama bopp si sama weer boo xam ne si la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën a si woon àdduna sama soppe koo xam ne mooy sama lépp lu ma am rek si moom laa ko amee kooku dëgg-dëgg ku yàlla kawel la na wax ne ne xanii an li ibrahima laaxa xilaaluhu hilaalun bada li naadirina jamaalu hilaalun rabii fihi jaa muhammadun waaye nag fa tamma lana albushra wa amma lana nawaaluhu mbëggeelam si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo taxoon ki nga xam ne moom mooy xaaj seedal ko ne ko yow képp koo xam ne waliyu yàlla rek yàlla jox na ko garaat waaye yow sa garaat yàlla da koo tëbboo si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ne ko fa kullu waliyin qassahul karama fa karamatu ibrahima ala wa amjadu nee na bépp waliyu boo gis rek am na karama waaye karama Mawlana Cheikh Ibrahim daf si gën a kawe ba pare gën see rëy bàyyi nag li tax karamam gën a rëy mooy bëggee la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na koo xam ne daf ne fa athartu hubbal Mustafa duna gayrihi walaw ummu kalzumin walaw kaana Maryama mbëggeelam si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jeexoon ba mu ne moom soxna mi sax pour mu bëgg leen dafa doon problème ndax mbëggeelam dafa jeex bàyyi bu mu demee London si imam Hassan Cissé lu mu nettali nee na docteur yi bu ñu ko ñëwee xool ne ko xam ne dangaa feebar ñëpp xam nañ ko waaye yàlla dimbale na la sa xol bi moom amul problème bàyyi mu ne xol goo xam ne bu muy dund la commencé bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xol boobu muy nu muy amee problème kon kooku mbëggeelam si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko yégalal foofu bëggeelam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doxee mu dox su taxawee mu taxaw te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul taxawaay ida saara xayru naasi sirtu waraahu wa in xalla yowman fal masiru ba'idu nga xam ne wax na ni sax mu ne mbëggeelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne benn jour toog na am na benn waay goo xam ne ñëw na si moom ne ko man jëmm ji man daal dafa maa jaaxal koo xam ne moom Muhammad waaye yéen kan mooy Muhammad bàyyi na ko nag Muhammad foofu la waxee neen sa si xissa ndax soo jàngee ilmul urud mooy sooy jàng shaa'ir nazm bu nekk rek wala madax bu nekk rek dafa am sabab dafa am li tax mu jug ba ko woy lii si wax nañ ne loolu moo taxoon bàyyi mu ne fa wal kullu minhu kullu batnan wa zahira mu ne waajul looloon tontu moo tax mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy lépp ñëpp mooy batnan mooy lu nëbb wa zahiran mooy lu feeñ moo tax bàyyi mu ne li tax moom faydam bi xam na wax na ne mu ne li tax sama fayda bi gën a kawee si fayda yi wala li tax mu gën a rafet sharia na bàyyi wax ne bi zahirati sharia wa nuuru mubin wa rabbi salikina bila shakkin wala riya bi bàyyi nee na li tax sax moom faydam bi gën a kawee wala li tax sharia am gën a rafet mooy mbëgg bu mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon kooku mbëggeelam amul àpp wax na ni sax moom bàyyi mu ne fa hubbu rasulillahi zaynun wa mafxarun wa amnun wa imanun wal baabul masaalihu mu ne bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo tax ku ko gis rek wóolu ko ndax bàyyi ñëpp xam nañ ne dem na Gana première fois bu mu demee Gana nit ñi dañ doon dégg bàyyi rek bu mu ñëwee nit ñi ñëw di sukk di raam ñii di yooxu foofu la waxee ne xamaltu sirral xaatimil wilaya jamaata bayna zawqi wa diraaya man xamaltu sirral xaatimil wilaya man Mawlana Cheikh Ibrahim ëmm naa sirrul xaatimil wilaya muutu xatmil wilaya am na benn waay goo xam ne moom daf maa ñëw sama kër laaj ma mu ne yéen da nga ñuy font
mu ne li tax ngeen ne Cheikh Ahmed Tidiane mooy xatmul wilaaya man leen seen dégg-dégg foofu la toll ndaxte suñ la waxee xatmul wilaaya waxuñ ne mooy wali yu dootul ñëw waaye dañ laa bëgg a wax ne bépp wali yu bu ñëw rek su suufam ngay ñëwee moo tax mu ne qadama yataani ala raqabatin kulli waliyin min ladun aadama illa nafq fi suur ku Mawlaana Cheikh Ibrahim Niass daf la koy jàngal bàyyi nag am na benn xasida boo xam ne su fekkee Muhammad yëkkat mën nga ko ñu ko yëkkatil si bàyyi fu muy taggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàllaa ko tànn yemul si tànn waaye ñu bëri dañ na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy xaatim déedéet waaye avant muy nekk xaatim moom moo nekk faatix dafa tijji ba pare soog a tëj kon nag loolu nag pour ñu xam ko nag ala foog Mouhamed nga yëkkati ñu xasida boobu muy Mouhamadul Moustapha nga xam ne xasida googu doy na rek nga bëgg xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi nan la meloon si moom bismillah Mouhamed محمد المستوى أولاه مولاه كل الأدايا وأدناه وآلاه المصطفى أولاه مولاه كل الحطايا وأدناه وآلاه محمد المستوى أولاه مولاه كل الهدايا وأدناه وآلاه المصطفى أولاه مولاه كل الحطايا وأدناه وآلاه أواه ثم هداه فابتدى نفر بهيده وبهيد الفار أناه محمد المصطفى أولاه مولاه كل الحطايا وأدناه وله الله تعالى والله أصله لخلق طورا فما في لسرواه المصطفى أولاه مولاه كل الحطايا وأدناه وله حدث تبى المثوى من مثوى وسوى ذا المثوى وسفوا من أجل قرباء المصطفى أولاه مولاه كل الحطايا وأدناه وله والله وأكرمه في يوم مولده ووحد نشأته وليل مسراه المصطفى أولاه مولاه كل الحطايا وأدناه وله والله أصله للناس أجمعين قد مرزالات ما آلى وآلاه محمد المصطفى أولاه مولاه كل الهدايا وأناه وآلاه qadrihi wa miqdaaril azim sëriñ bi kon nag dafa mel ni émission bi bii di waajal gàmmu nga nekk loo xam ne lu kiraama la ma naan kéemtaan la sax ci ndaw lu toll nii di wax lii ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax lii ci xam-xam kon dañ lay ñaanal yàlla waaye di wax ne ne kontaan nañ lool ci yow sëriñ bi di la ñaanal gudd fan ak wér dañuy wax ne doomu ñay kenn du ko ñaanal rëy da nga koy ñaanal gudd fan te ala kulli haalin da nga ko nàmp da nga ko donn parce que say maam ba si sa baay ñëpp ay góor yàlla lañ ay waliyu yàlla yu mag lañ kon ala kulli haalin ay borom xam-xam nañ kon yow munoo wàcc yoon foog rek nga roy leen foog rek nga nekk seen keppaar di leen roy di leen topp incha allah loolu mooy lay kaweloo bu ko bàyyi mukk ñu ngi lay ñaax ci loolu kon di wax nag nga joxe baat boo xam ne dénkaane la pour jullit ci yàlla yi lay seetaan ci gàmmu gi ñi digtal di ñëwal incha allah bismillah alhamdulilahi beneen yoon ñoo ngi kontaanaat di santaat yàlla bu baax a baax nga xam ne lépp lu waay am rek wala lépp lu waay def rek yàlla moo tax nga def ko di dénk ndaw yi waaye tamit di dénk sëriñ seeg nga xam ne muqaddam yi nga xam ne ñoo nekk si ron Mawlaana Cheikh Ibrahim Niass bëgg yàq fayda gi waaye fayda gi mënuñ ko yàq ndax bàyyi sax bu muy nekk Gana gis karaama yoo xam ne yàlla moom la ko fa may dafa bind lettre Seydi Aliou Cissé mu ne bi xilaafi ahlu Sénégal maada la fi nawmihim masaakina ma arafu wa xaasatan li ahli Kaolack bàyyi mu ne Seydi Aliou Cissé tey maa ngi si dëkk boo xam ne ñu muy weddi nekkuñ fi comme ni ko waa dëkk bi waxee mu ne utee nag waa Sénégal ñoom ñoo ngi nelaw ba pare doon ay miskin ba pare ñàkk maa xam waaye nag mu ne waqaasatan li ahli Kaolack rawatina waa Kaolack waaye nag soo demee si ilmul balaaxa bàyyi ahli Kaolack googu noonu waxul na ñu dëkk Kaolack waaye ñu bokk si ñoom la bëgg a wax nañ yem nañ xam suñu bopp toog suñu place
màggal njabootu Cheikh Ibrahim Niass ndax fii yàlla su la joxee maqaama munoo am maqaama ba weesu maqaama doon doomi Cheikh Ibrahim Niass kon nañ wàccee suñu bopp te bàyyi soo demee si lettre yi nga xam ne moom la Sidi Aliou Cissé dajale bàyyi bind na fa Sidi Aliou Cissé wax ne laa tadrubu abadan wala tashtumu abadan fa in duribtum fa sabaruhu innakum sabaru bàyyi mu ne bu leen dóore bu leen saaga suñ leen dóoree ngeen muñ yax ay mujjkat ay aji mun kat ngeen kon bu ñu yàq fayda gi nañ yem nañ def li loon bàyyi di def mooy jàngale xamal nit ñi lu baax fexe gàmmu gi di ñëw ñu teeru gu rafet nañ wàccee suñu bopp bàyyi sa wax na ko bàyyi ne na faltajaal anfusana masbalati linnaasi yarmuna ilayna kullu qabihin wala yarawna minna illa kullu malin hasan bàyyi ne na ngeen def seen bopp ay mbalit lu nit ñi am si lu bon rek nañ leen ko sànni amul problème waaye nag yéen moom gisoo leen lu gën a baax si nit ñi nañ mel noonu suñ melee noonu pays bi dina gën a rafetaat ñuy topp ndigalu ki nga xam ne moom mooy suñu xalifa di Cheikh Mouhamadul Mahi Ibrahima Niass ñoo ngi kontaan bu baax a baax du nuyu kër gu ma jugee ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu gunge ba ñu egsi fii mooy suñu xalifa Cheikh Mouhamadul Hadi Cheikh Mouhamad Jiblo nga xam ne moo ngi Amérique ak suñu mag Cheikh Ibrahim Diassé Mouhamadul Amin di nuyu ku ñu àndal Mouhamad Cissé ak Mouhamed Ndiaye di kontaan nag bu baax a baax si yow mi nga xam ne yaa ñu invité di Baye Sow ak suñu mag nga xam ne moom mooy borom génération TV ñu ngi koy génération Barham TV ñu ngi lay ñaanal yàlla yal na yàlla kewal seen bi yal na yàlla màggal la yal na yàlla wàccel fii nii maqaama wa rafanaahu makana aliya wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamina wa ma tawfiq illa billah wa salaamu aleykum. macha allah seen émission la woon génération Barhama Niass ñu ñëwaat ak yéen ak waajal gàmmu dalaloon gan yi baax yi Cheikh Mouhamad Ndiaye Zakiru Kabir ak Cheikh Habib Jimlo kon di leen jox dig daje ba ëllëg ba beneen émission incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. la